ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي رشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد إني أحبك يا شهر الصيام بلا غس فأهلا وترحيبا بلا عدد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal te ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy waajal weeru koor suñu ñaareelu jataay tey incha allahu muy numéro 2 bi tey nag sunu waajal weeru koor ñu ngi ci andi lenn ci ni Serigne Touba sunu yaakaar daan waajalee weeru koor ak yitte jim ko joxoon ak nim ci xëre woon ba ñëpp xamee ko weeru koor dafa doon loo xam ne bu ko masaan di waajal ñëpp dañuy xam ne kii kat jox na ko yitte joo xam ne ni rëyaay gi ëpp na te it moom nee na weeru koor mooy sama mbóot weeru gàmm mooy sama weer ñaari weer yooyu daanaka ñooy weeram da ko fonk lool shahru ramadana sirriya rabiul awwalu liya nga xam ne ni waxtu yi ñu nekk maanaam ci baraxlu bu masaana jot ku ko masaan di ñëw di ko laaj dara danaa la xanaa danga koy waajale gan gu tedd gi loolu la daan wax mu wax ne weeru koor ak weeru gàmmu kat ñooy samay weer te it ci la ma sun borom fegale bépp safaan shahriya shahru ramadana wa rabi' qad saxsaha ila siwa umril mabi' dellu waxaat ne weeru koor ak weeru gàmmu seedal nañ ma ne bëgg naa sama maanaam ñoo ma seedal sama bëgg yàlla ñoo ma seedal sama bëgg yàlla ci la ma sun borom dàqale tamit ab safaan shahida li shahru siyaami wa rabi' bi hubbi rabbiya wa saxsaha al mabi' weeru koor tamit yàlla defal ko ci ak jagle ndax ci la njëkk a gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci jàkk jooju ci daarul xudus ci ama jay chasin ci lixtikaaf ba mu doon def di 1895 ci weeru koor it ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama andilee al wirdul maaquus mu jógee ci sunu borom tabaraka wa taala boobu sëriñ ba ma nga gànnaar weeru koor it mu dund ci lu metti ndax bi mu nekkee ca tukki ba fi ghaybatil bahriya nee na am na weer woo xam ne ni benn xaal la bënn nga xam ne ni bu dog jotee ak xadd ci lay dundalee sunnat ci xaal bi tëjaat ko ba subaate nga xam noonu la wooree ba koor ga jeex nga xam da ciy mos tuuti ci loxoom ci xaal bi ba subaate nee na itam ba mu fa nekkee jamono at yooyee bu fekkoon ne du xam-xamu ilmu nujum bi ko sun borom baaxee muy xam-xamu baatin kon du xam ndax Shahbaan tàmbali na wala jeex na wala weeru ko tàmbali na wala jeex na waaye xam-xamu baatin sun borom mayoon na ko ci weer wuy agsi dana ko xam fan la toll ak fan la yem te loolu sëriñ Abdul Ahad wax nañu ko fii daal ne sëriñ bi de wax na fii ne man de wenn weer du dem te tàgguwuma wenn weer du ñëw te nuyuwuma Shahbaan tàgguguma Ramadan nuyuwuma te loolu moo ko bindal boppam ne shuhuri wa ayyaami gadan li shawahidun weer yeeg bis yeeg yëpp dañuy ñëw di ko seere di seere ab liggéeyam moom la sëñ Musaa Ka naan keroog la bis yeeg weer yi ak saaati soppi ko ay jëmm di xar aadaati di ko dikkal te naa ko noo lay seere yawmal qiyaamati li lay kabiire koor googu moom la sëñ Musaa Ka di wax ba tey naan fa la wooree keroog amul muurum koor julleem nga wéet a wéet gisul geneen góor xuruufi xat aflaxa man tazakka la Bàmba way def muuri koor xat zakka nga xam ne ni muurum koor ba mu ko bëggee joxe sax
amut kum ko jox ba tax na dafa way xad aflaha man tazakka moom la def ak xaside yéene ci muurum koor kon ku na xam ne ne wéetaay ak méttit ak tumuranke foofu la mën a yem waaye taxut mu nangoo bàyyi dara ci li ko suñ borom tabaraka wa taala digal. nee na itam fonk gu ma fonk weeru koor tax na li ci nit ñi amee man bala ñëw la ma ko suñ borom di defal maanaam li nit ñi amee ci weeru koor buñ defee seeni ibaadaat ak seeni coonoog lépp man bala ñëw ci biir waajtaay bi yitte jëme ko jox ak coono bi mooy tax suñ borom dama ko jox. xibaatu man lii qaada xayra fayadan tawajjahat lii qabla shahri ramadan. mu doonoon nit koo xam ne ni fonk gum fonkoon weeru koor tax na am na koor goo xam ne ni ci njaareem ba mu digalee mbooloo mi ñu séntu ko ba gis weer bi da leen woon ne leen ñëw leen nag ma wax leen ñoom ñëpp ñu daal di ñëw muy mbooloo mu bari mu ne leen weer wu mag wi kat agsi na ma bëgg ku mën a boole woor ak liggéey bi nga boole ko ku mënta boole ñaar yi nga bàyyi liggéey bi tey woor. am ca ku ne ko man de mënumaa woor mu ne ko lu tax mu ne ko awma lu ma xaddee ak lu ma doge mu ne ko ba ma xamoon ne lu ñàkk fayda loolu nga may doyee de duma la wuyu sa moroomum jaam sax boo ko dee liggéeyal xanaa dana la jox loo lekk waxuma la ku toll ni suñu borom tabaraka wa taala. kon nag yaakaar naa képp koo xam ne nii kat moom taalibeeb Sëriñ Tuubaa nga képp koo xam ne nii Sëriñ Tuubaa mooy sa yaakaar war ngaa fonk jaamu yàlla waaye war ngaa fonk weeru koor bu baax a baax. kon nag ku mu doon ci ñun rek waajal weeru koor war naa feeñ ci ay jëfam war a feeñ ci ay yëngutoom wala war a feeñ ci ay léppam. bu subaa ñu andiwaat incha allah leneen ci waajal weeru koor. xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy baa lay jariñ. kon wuy wi ñëw na gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.